mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. dal leen ak jàmm mbokk internet yi safa di seetaan les talibé Sonko TV ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy door wax nag ci xibaar bu doy waar bi nga xam daal nañuy dàpp mu di rek guerre bi nga xam ne moo dox ci diggante Iran Israël mu di rek sànnante missile yoo xam ne daal nay am ci seen diggante mu mel rek nemmeeku nañ leneen lu yees peq maanaam réewu Iran ñoom daal nañuy yónnee 6 missiles balistiques ca réewu Qatar mu di rek base militaire bu États-Unis bi nga xam ne moo nekk ca réewu Qatar. réewu Iran daal na fa yónnee ay missiles ginnaaw nag ay bombardement yi nga xam ne rek kii di Donald Trump réew bu États-Unis d'Amérique daal na koy amal ginnaaw loolee mu mel ni rek moom président bu iranien boobee daal dafa daal di fayu en 100% waaye itam teg ca rek yëkkati kàddu di xam ne bépp base militaire bu États-Unis nekk ci am réew ci réewi àdduna yi foofee dana fa yónnee ay missile mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji réewu Iran kon moom daal lam nekk foofu ca xanu ca waaye itam lam nekk da ca daal di dëggu bu baax a baax tax nag ci réewu Qatar bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool base militaire bu États-Unis ba fa nekk niki tey ji Donald Trump daal na fay ki nga xam ne moo di président bu Iran daal na fay yónnee ay missiles 6 missiles balistiques yoo xam ne rek daal na ko yónnee ci réewu Qatar base militaire ba fa daal di nekk mu nekk nag loo xam ne jamono ji doy na waar ndax kat guerre bi moom jamono ji foo ko takk ci ak doy waar daal na koy weesu ndax kat ñi ngi daal di nemmeeku lu nekk ci guerre bi mu di rek réewu Iran ay missiles yi nga xam ne rek ma ngi koy daal di yónnee ca réewu Israël waaye itam yàqu-yàqu ya bari lool jamono ji nag mu nekk loo xam ne lu metti la ca réewu Israël ñoom nag jamono ji daal ña ngay dund ay jafe-jafe ñoom Israël ginnaaw nag bi nga xam ne Iran daal leen teg pression bu métti waaye itam di leen sànni ay missile fa gën a baax ci seen dëkk yooyu di ko daal di yàq waaye itam di daane seeni ay terrasse mu nekk nag loo xam ne ñoom daal ne métti ci ñoom lool waaye itam ñoom rek ña ngay def la tout ngir mën a daal di fayu waaye itam di yónnee ñoom itam seeni ay missile mu mel ni sax parfois dañuy yónnee seeni missile ngir rek kar missile yi nga xam ne moo jóge ci réewu Iran finalement loolu dafay mujjee wàccuwaat ci seen dëkk mu doon daal natt boo xam ne waaye itam doon nag lu doy waar loo xam ne ma ngay wàcc ci seen dëkk boobee ñoom waa Israël ñu leen di ñaan ngeen di wéy di abonné doon topp ngir rek ñu mën leen di indil la nga xam ne moo fay dal di tukkee saa bu nekk jaa ngeen jëf.